asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. moo ngi nuyu mbokku taalibe yëpp di nuyu kilifa yëpp di tàmbali nuyu bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mbooleem ay rakkam rawatina Sëriñ Habibu mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam lii nuyu bëgg a def bu ko defee ci ndigalam mu mel ne bëy na ñoo xam ne ci mbokk taalibe yi ñoo génn seeni kër ngir ndox mi mu bëri ñu loru lool moom moomu nag mu wut ci Cheikh Mountakha ak mboolem njabootu Sëriñ Touba gépp di taxawu taalibe yi leen taxawul Sëriñ Touba taxawu nag bu rafet boo xam ne desalu ca dara lam ci mën lépp ak lam ci mënut mën ko cee jéem moo ko waa Touba ca kanam loolu yi nag ñu xam ne ay taalibe Sëñ Touba lañu amuñ ko sëñ bi suñu lépp sëñ bee lu nu am mooma lu nu mën mooma nun mel mooma yëg-yëg bi nag yanoon ñu ci yëkkati ay kàddu laabire ci yoon wi sang si ak mboolem ko yaakaar Sëñ Touba ak fu mu ko mën a yaakaare ngir ñu xam ne nun sëñ bi rek la nu am lu nu am mooma nu nu mel mooma danoo jël suñu lépp jébbal ko jaayanteeg moom Sëriñ Fall radiyallahu anhu daan wax ne seen bopp sax amatu leen ko ndax da ngeen ko jox Sëriñ Touba kon nag ko amut du moom kon nun amunu moomunu suñ lépp sëñ bee ko moom sëñ bi nag dafa mel ne dafa wàccoog murid yi defal na leen lépp féete na leen fépp fàggul na leen lépp tey ak ëllëg murid bi xelam dal Sëñ Touba tax xelam dal ngir xam ne fàggul na ko lépp tey ak ëllëg kooku nag dëkkam bii rek la am te fonkoon ko lool kon ñun ñi nga xam ne amuñ ku dul moom te seetaanuñu ci dara kenn ku ci ne xam nga ne sëñ baa ngi lay taxawu biir ak biti le Cheikh Saliou waxoon ne Sëñ Touba du dëñ di jëflante ak man luy dolli sama passif ci moom waaye ñun ñëpp mboolem ku yaakaar Sëñ Touba fa borom yaakaar fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga ne Sëñ Touba ngay taxaw biir ak biti taxawuñu woo xam ne war naa tax yow ba sa passif di dolli ko ci moom waxtu wu ne ci jamono ju ne kon dëkkam bi nga xam ne amul lu dul moom lu mel ni xew fi te murid yi li ñu am lépp Sëñ Touba jox leen ko war nañ ko mën a taxaw dëkk bi taxawoo ko taalibe Sëñ Touba yi ni ci dëkk bi te murid yi xeejuñ ci dara dégg naa sax sëriñ bi di ci woo nguur gi moom seen taxawaay war na ci mboolem Sénégal gi ak mboolem foo xam ne ab Sénégal gi fa waaye murid yi niñ baaxoon def mooy la ñu am lañ daan boole bi fi sëriñ bi nekkee jumaa ji ginnaawam raay bi lépp murid yi seen i dërëm la ñuy dajale ba defal Sëñ Touba ak bëggam sëñ bi nag moom lu mu bëgg rek mën naa ne te ñun fi mu war a ne mooy la sëñ Maam Thierno radiyallahu anhu waxoon ne Sëñ Touba lu mu bëgg mën naa te man lu mu ma sant dinaa ko def kon nag li nga xam ne xew na ci dëkk bii te sëriñ bi li nu am lépp mooma xejuñ ci dëkk bi war nañ ko mën a taxawul dëkkam bii tolluwaay yi ñu toll sëñ Habib mi nga xam ne moo ci wutu sëñ Mountakha wuutu ci mbooleem njaboot Sëñ Touba gépp doon jëwriñu liggéey bi xalaat yi mu ci am ak ni mu ci bëgg a taxawoo taalibe yi ñëpp war nañ ci mën a ànd ak ñoom te lu waaye am Sëñ Touba la ko jox man nag kàddu yi ma yëkkati képp koo xam ne li nga am yow xam nga ne Sëñ Touba joxalu ko boole wu ma la ci waaye képp koo xam ne li nga am xam nga ne ci barkeb Sëñ Touba nga ko amee loxol Sëñ Touba nga ci biir yaa ko tax a jóg kon maa ngi soññi sama bopp di soññi képp koo xam ne bokk nañ Sëriñ Touba ak nuñ ko mën a bokke maa ngi lay soññi ci lépp loo mën ci xettali taalibi Sëñ Touba yi ci tolluwaay yu ñu toll nga def ko ak ci loo mën boole woon naa ci nag jaayanteeg Sëñ Touba ak képp koo xam ne mën na ko junniy nit yoo xam ne dañuy jaayante Sëñ Touba kenn ku ne joxe million loolu tey jii mën naa sotti buñ ko dajalee muy 1 milliard ñu teg ko ci loxol Sëñ Habibu këru wàllu googee mu bëgg a yaatal ba nit ñi gën caa mën a ne mu yaatal ko na mu ko bëggee te loolu yi sax dama ko tudd rek waaye lu ko ëpp war naa mën a ne ndax loolu am Sëñ Touba ñu ko jox loolu am Sëñ Touba ñu ko jox mbooleem fuñ dencal Sëñ Touba dara tey jii sax loolu waroon naa mën a génn ñu taxawoo ko taalibi Sëñ Touba ci dëkk bii ndax mënuñu ko fay defal kat lu gën lii taalibeem yii nga xam ne sëñ bi kat moom dëkkam bii daa mel ne sóoraale wu ci woon taalibe yi di sonn
ami xéewal jamono naqari ak jamono neex la ci yemale woon loolu lu sóoraale woon ci dëkk bii loolu it la ñaan boobu kon nag damaa defe ne jafe-jafe yii moom mënta neex sëñ Tuuba xanaa mu neex ko ci kaw dogalu sama borom rek ne du juyeg borom ci dara waaye nag xam naa ni moom bëggut taalibeem yi loru ndax kat nattu boobee suñu borom tegoon taalibe yi nga xam ne aju gi ñu aju ci moom cëram bu rëyee taxam suñu borom teg leen ko bam gëstoo ci borom ba borom xamal ko ne ko li tax may nattu bii ma yemale ko ci ñu aju yow képp sa cër bu rëy fa man moo ko waral sëñ bi ñeewante gi mu am ci taalibe yi tax mu ñaan boromam ne ko ndax mën naa leen koo teggil suñu borom ne ko mën ngeen ko teggil mu teggil ko mooy tawat yooyu ñu dégg ne ba mu ko dalee waxtu julli fu mu musaan jotee day bëgg a jóg te du ko mën te sëñ bi fu waxtu julli musaan a jot suñu borom dana ko tëbb kattan lu mu tawat dana ko tëbb kattan mu jóg ba joxe waxtu bi door a delluwaat ca lam nekkoon waaye yoon woowee àgg na ci bu waxtu jotee yaram bi day rëg-rëgi kon loolu diisoon na ci moom loolu nag ñeewantu gu am ci taalibe rek ma xam ne kon loolee lii it ñeewantu gu toll noonu am na ko ci taalibe yi di génn seen i kër am na sax ñoo xam ne seen doom loro nañ ci ngir ndox mi loolu damaa xam ne képp koo xam ne li mu waxoon ci màggal képp koo xam ne mbégam sa mbéga na nga ko sant borom waaye képp koo xam ne mbégum sëñ Tuubaa sa mbéga war ngaa taxaw ci lii taxawul ko dëkkam bii taxawul ko taalibeem yi te leen am lépp nag waxoon na mag ñi ne leen seen hadiya ji ngeen may jox de fi ma leen koy defal a gën ci yéen te bu ma leen ko bàyyee mu tàbbal leen safara kenn ku ne ci ñun jox boppam sëñ Tuubaa ak léppam mooy li gën ci moom ndax nun kat mën wunoog sunu borom kat danoo tax lool sëñ bi rek mën ak boromam kon nag tabbi ci biiram sëñ bi gaalu mucc la goo xam ne ku ci tabbi sa lépp yéwén na waaye nag lan tëyee joxuñu ko sëñ Tuubaa loolee de mën nañoo la jël lool ëllëg te sëñ bi gaalu mucc la goo xam ne ku ci yàlla tabbal waratoo caa génne sa bopp yenn fitna waroo dajeeg moom du fii du fa nga jëm kon nag lan am nañ ko jébbal sëriñ bi dañoo jaayante moom sunu alal ak sunu bakkan kon nag bu sëñ bi soxlaa waratu noo am soxla kenn ku ci ne loo mën na nga ko def xajuñ ci bu doon ay pompe la murit bu ne bu mën pompe jënd benn pompe xaju dëkk bi bu doon ay oto yii nga xam ne ñooy vidé kenn ku ci ne jaayante sëñ Tuubaa ci ne dana fay benn oto mu vidé xajuñ ci dëkk bi xool taalibe sëñ Tuubaa ñu yaatu ci àddina bi keroog sa àgg naa ci ne sëñ bi mboolem jullit murit yi ne ci Sénégal gii bu fe kenn ku ci ne fa nga ne ci réew mi oto ya fa ne boo ko luwee woon indi ko Tuubaa gii ñu duy génnee ko dëkk bi ndox mi jeex fi kon xajuñ ci dara taalibe sëñ Tuubaa xajuñ ci dara te ñu am sëñ Tuubaa dëkk bi kenn waru fi xiif kenn waru fee mar ndax duñu am sëñ Tuubaa kon nag noo ngi soññi sunu bopp di soññi mbooleem taalibe sëñ Tuubaa yi rawatina ñi nga xam ne dañu seen bunt sëñ Tuubaa ak ñi nga xam ne dañu ay soppi di ay wóllëre ñoo ngi leen di soññi ci jaayante gi képp koo xam ne sëñ Tuubaa mën loolu na la ko nga jaayante 1 million ba loo mën ñu dajale ko jox ko sëñ bi junniy nit milliard lay doon jox ko sëñ Habibu mu taxawu ci taalibe sëñ Tuubaa yi kon nag noo ngi am rafet njort ak yaakaar ne lépp luñ bëgg ci liggéey fu ñu bëgg a àggal dëkkub sëñ Tuubaa bii fu ko doon fi àgg waaw te sëñ bi kat am na lu mu bëggoon ci dëkk bii waaw wajjamilam daaru ya hinda Tuubaa moo ko ñaanoon kon nag yaakaar naa ne seen yitte yi ñu am ñoom bëgg dëggal ñaanu sëñ Tuubaa moo ko tax ji kon nag ñoo ngi di ñaanal sama borom defal leen ndam ci barkeb sëñ Tuubaa